أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki daara ji ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar ñu fas yéene dellu si tey nag si suñu exercice bu njëkk ci buntu bi di ajza'ul jumla bu ngeen xoolee ñu ngi woon ci exercice bi tey nag ñu fas yéene jël beneen pàcc bi bu ngeen xoolee suñu vidéo bi passé ñu ngi woon ci pàcc bi dañuy indi woon tey nag ñu fas yéene indi ñaareelu pàcc bi mooy bii nii xanaa rek ma fàttali leen exercice bi lum ñu waxoon mooy nañu xool jumla yi di ñëw nañ ko jàng buñ ko jàngee ba pare après ñu xool lan moo ci nekk tur boo xamante ne ismu insaan la nga wax ma tur bi ismu insaan la walla nga wax ma tur bi ismu nabaat la mooy turu gàncax walla nga ne ma tur bi ismu jamaat mooy turu jamaat mooy loo xamante ne amul ruux loo xamante ne dundul loolu la ñuy wax ismu jamaat lu mel ni xeer ak lu demee noonu walla tur boo xamante ne day ñëw di wane ne lii ismu xaywaan la mooy turu bàyyima kon nag tey moom la ñuy fas yéene continuer mooy suñu exercice bu njëkk bi ci bunt bi di ajza'ul jumla léegi nag mu ne fii alkalbu yanaamu fil bustaani alkalbu yanaamu fil bustaan boo koy firi mooy alkalbu mooy xaj mu ne alkalbu xaj bi yanaamu mu ngi nelaw fil bustaani ci biir tool bi mu ne la xaj bi mu ngi nelaw ci biir tool bi alkalbu yanaamu fil bustaan xaj baa ngi nelaw ci biir tool bi kon boo xoolee jumla bi di alkalbu yanaamu fil bustaan fii am nañ fi ñaari tur mooy ñaari ismu bu su njëkk mooy alkalbu mooy xaj bi tur la te buñ la laajee tur bi turu lan la kon dinga xam ne tur bi turu xaywaan la mooy bàyyima kon loolu alkalbu moom la ñuy tuddee fi ismu xaywaan kon alkalbu ismu xaywaan la beneen tur bi mooy fil bustaani mooy albustaan mooy tool te boo xoolee tool nekk na loo xamante ne lu amul ruux la loo xamante ne dundul kon albustaan day ñëw nekk ismu jamaat kon albustaan ismu jamaat la kon boo xoolee ci jumla bi mooy alkalbu yanaamu fil bustaan am nañ fi ñaari tur bu njëkk bi mooy alkalbu ñaareelu tur bi mooy fil bustaan mooy albustaan kon alkalbu ak bustaan boo xoolee ñaari tur yoo xamante ne ñaari tur yu bokkul la alkalbu turu bàyyima la mooy ismu xaywaan albustaan tur la boo xamante ne loo xamante ne amul ruux loo xamante ne dundul waaw du yëngatu du yokku loolu la ñuy wax ismu jamaat kon albustaan ismu jamaat la léegi nag boo ko doon iraab bi ci côté iraab bi alkalbu day nekk mubtadaw marfuun alkalbu moom ngay bind moom mooy nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi yanaamu moom mooy nekk fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi fil bustaani fii xarfu jarrin ngay wax fii xarfu jarrin albustaani mu nekk jaar majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi aaxirihi ñaareelu misaal bi tamit fii mu ne la
yuhibbul waladul burtiqaal yuhibbul waladul burtiqaal yuhibbu mooy mu ngi bëgg al waladu xale bu góor bi mu ngi bëgg al burtuqaal mooy orange al burtuqaal orange xale bu góor bi mu ngi bëgg orange boo xoolee tamit jumle bii di yuhibbul waladul burtuqaal boo xoolee jumla boobu mooy am nañ fi tamit ñaari tur bu njëkk bi mooy al waladu boo xoolee tur boobu turu nit la kon fii moom lañuy tuddee ismu insaan mooy turu nit ñaareelu tur bi mooy al burtiqaala mooy orange moom tamit tur la waaye turu lan la turu gàncax la turu gàncax la waaw kon al burtiqaal moom lañuy tuddee fii ismu nabaat kon fii am nañ fi ñaari tur bu njëkk bi mooy al waladu mooy ismu insaan ñaareelu tur bi mooy al burtiqaal mooy ismu nabaat ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax léegi nag boo ñëwee ci côté i'rab bi yuhibbu danga naan fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi al waladu moom mooy nekk faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi al burtiqaala moom mooy nekk maf'uulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi beneen misaal bi fii tamit mu ne la al bustaaniyu yajma'u al azhaara al bustaaniyu yajma'u al azhaara al bustaaniyu mooy jardinier bi waaw jardinier la ñuy wax al bustaaniyu mooy ku siy liggéey al bustaan moom mooy tool mais boo bëggee wax nag ku siy liggéey turam mooy al bustaaniyu ngay wax al bustaaniyu tur la boo xamante ne turu nit la mooy ku siy liggéey mooy jardinier bi moom la ñuy wax al bustaaniyu waaw léegi nag mu nga ne al bustaaniyu mooy jardinier bi yajma'u mooy mu ngi dajale yajma'u mu ngi dajale al azhaara mooy ay fleur gis nga al bustaaniyu yajma'u al azhaara mooy jardinier bi mu ngi dajale ay fleur boo xoolee jumla bi tamit am nañ fi ñaari tur bu njëkk bi mooy al bustaaniyu mooy jardinier bi boo xoolee tamit ñaareelu tur bi mooy al azhar mooy ay fleur kon boo xoolee ñaari tur yi bu si njëkk bi mooy al bustaaniyu mooy jardinier boo xoolee loolu turu nit la kon al bustaaniyu fii moom lañuy tuddee ismu insaan mooy turu nit boo bàyyee xel tamit am nañ ñaareelu ismu mooy ñaareelu tur bi mooy al azhara mooy ay fleur kon boo xoolee al azhara fii day ñëw nekk ismu nabaat mooy turu gàncax ngeen bàyyi ci xel léegi nag boo koy i'raab danga naan al bustaaniyu day nekk mubtadaw marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi yajma'u day nekk fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa ya'uudu ala al bustaaniyu al azhaara moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun léegi nag boo paree nga ne wal jumlatul min al fi'li wa faa'il fi mahalli raf'i xabar lil mubtada boo paree boo boolee fi'lu bi ak fa'ilam ñoom ñooy nekk fi mahalli raf'i ñoom ñooy nekk xabaru mubtada bi di al bustaaniyu ngeen bàyyi ci xel beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la fii yasbahu al awlaadu fi l bahri yasbahu al awlaadu fi l bahri yasbahu mooy mu ngi sangu wala nga ne mu ngi feey al awlaadu xale yu góor yi ñu ngi sangu fil bahri ci géej gi yasbahu al awlaadu
fil bahri mooy xale yaa ngi sangu ci géej gi. boo xoolee tamit fii am nañ fi ñaari tur. boo xoolee tur bu njëkk bi mooy al awlaadu mooy xale yu góor yi. boo xoolee loolu tamit turu nit la, kon fii al awlaadu moom la ñuy tuddee fii ismu insaan. ñaareelu tur bi mooy al bahru mooy géej. boo xoolee géej tamit tur la, waaye nekk na tur boo xamante ne lu amul ruux la, mooy loo xamante ne dundul. waaw kon al bahru fii moom la ñuy tuddee fii al bahru ismu jamaad. kon al bahru day ñëw nekk ismu jamaad. boo ñëwee ci côté i'rab bi tamit danga naan yasbahu fi'lul mudaari marfu'un. yasbahu danga naan fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. al awlaadu day ñëw nekk faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. fil bahri fii day ñëw nekk xarfu jarrin. bahri mu nekk jaare majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi. ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. beneen misaal bi mu ne la alxadiidu yazuubu fi nnaari. alxadiidu yazuubu fi nnaari boo koy firi mooy alxadiidu mooy weñ bi yazuubu mu ngi seey fi nnaari ci biir safara si. weñ baa ngi seey ci biir safara si mu ngi seeyal weñ bi mooy alxadiidu yazuubu fi nnaari. boo xoolee fii tamit jumla bi am nañ fi ñaari tur bu njëkk bi mooy alxadiidu mooy weñ bi, tur la. ñaareelu tur bi mooy fi nnaari mooy annaaru mooy safara si. kon am nañ fi ñaari tur. kon tur bu njëkk bi di alxadiidu mooy weñ. boo xoolee weñ nekk na tur boo xamante ne du yokk du wàññeeku, te nekk na loo xamante ne amul ruux, loo xamante ne dundul. te jàng nañ ci ginnaaw ne lépp loo xamante ne dundul, amul bakkan, loolu la ñuy tuddee ismu jamaat. kon alxadiidu day ñëw nekk ismu jamaat, nga bàyyi ci xel bu baax a baax. beneen tur bi tamit mooy annaaru mooy safara tamit nekk na loo xamante ne amul ruux, nekk lu dund. kon moom tamit day ñëw nekk ismu jamaat. kon am nañ fi ñaari ismu jamaat mooy alxadiidu ak annaaru. boo koy i'raab tamit i'raab bi benn la. alxadiidu danga naan mubtadaw marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. yazuubu day ñëw nekk fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa ya'uudu ala alxadiid. léegi fi nnaari fii day ñëw nekk xarfu jarrin. fii xarfu jarrin. naari mu nekk jaara majruurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi. misaal bu mujj bi mu ne la fi almidaadu fi dawaat. almidaadu fi dawaat. almidaadu nag mooy daa. almidaadu mooy daa bi fi dawaati mu ngi ci biir butelam. waaw almidaadu mooy lu ñuy xoos ci cin, lu ñuul loolu la ñuy wax almidaadu mooy daa bi, mooy lu ñuul li, loolu la ñuy wax almidaadu. léegi fi dawaati nag moom la ñuy wax daa, mooy buteelu daa bi. boo ko defaree ba pare nga daal di koy dugal ci buteel, loolu la ñuy wax al dawaatu mooy daa. waaw almidaadu mooy loo xamante ne daa bi pareegul, mooy mu ngi ci cin li, mooy lu ñuul noonu nekk ci cin li. te mu nekk ci cin li, xam nga da ngay jël sa lu mel ni morso, nga daal di koy tooyal, nga koy bombee ba mu ñuul. bu ñuulee nag après nga jël ko tooyal ko, daal di koy dugal ci benn butéel wala ci benn pot ba mu ñuul kuk. loolu la ñuy wax almidaadu. kon almidaadu fil dawaati. léegi nag boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaari tur. bu ci njëkk mooy almidaadu boo xoolee turu
ismu jamaat la nekk na loo xamante ne lu dundul la kon al midaadu day ñëw nekk ismu jamaat fi dawaati tamit ad dawaati day ñëw mooy daa moom tamit day ñëw nekk ismu jamaat kon am nañ fi ñaari ismu jamaat mooy al midaadu ak dawaati kon suñu exercice bi fii la jeexee incha allah rabbi mooy suñu exercice bu njëkk bi si buntu bii di ajzaul jumla incha allah rabbi buñ ñëwaatee ñu daal di ñëw si suñu ñaareelu exercice bi si suñu buntu bii di ajzaul jumla ala kulli haal kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh